bul fàttee cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi ndax vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am. jawharin tayyib ngeen jàng ko booba xaleel ngeen ara ayta alladi yukadibu biddiin fa dalika alladi yad'u lyatima wala yaxuddu ala taami lmiskin fa waylun lilmusallin seetal loolu alladina hum an salatihim saahuun alladina hum yuraa'uun wa yamna'uuna almaa'uun seetal loolu ara ayta alladi yukadibu biddiin waaw kii weddi njariñal jariñe waaw yàlla nee na loo xam ci ki ni gëm na ma di ma jaamu tey weddi njariñal jariñe su ko defee yow nga daal di defe ni dafa ni yukadibu bi diini ci diini waaw waaw su ko defee nag ara ayta alladi yukadibu biddiin loo xam ci ki nga xam ni mi ngee weddi njariñul jariñe tey jullit jullit la waaye mi ngi weddi njariñal jariñe ngir du sabab lu mukk lu jariñ ñi ci des waxuma ni du sabab lu ko jariñ moom wante du sabab lu jariñ ñi ci des fa dalika alladi yad'u al-yatim wala yaxuddu ala taami al-miskin kon nag fa waylun lil musallin waaw su ko defee ku xam yàlla xam programme am xam ya ko yitteel su demee ba détail yooyu ci sunu biir jaral ko mu weddi li nit ki sonn ci moom ci jaamu ko mu weddi ko moom yàlla non seulement mu weddi ko mais mu rëbb ko boole ci ni li ma jaamu yépp taxul mu xam njariñal jariñe na mu toll alladina hum an salatihim saahuun te moo di alladina hum yuraa'uun wa yamna'uun almaa'uun nee na mooy ñiy tere baag bi ci kër gi di tere àndaar ji ci kër di tere butéel bi ñoo natti dëlwin ci kër gi te kenn du leen jëkk ca jàkka ja yàlla nee na maa ngi woo seenu toskare waaw nee na ki war a jariñ te jariñewul fokk mu def la ca yées te mooy que mu war a yërëm fokk mu ni su booxul na yad'u al-yatim wala yaxuddu ala taami al-miskin waaw nee na mooy ñi nga xam ne bu ñu yekkee ba
bëgg ci jëm bu ñu déggee ku ni salaamaaleykum ñu roofaat ko ca suufa lal ba nee na su ko defee nga xam ni boog julli nee na dafa wundu ak tedd la mais bu nit ki teddul bu jaamoo yàlla yàlla du ko nangu waaw nee na tedd nga gi mooy def jaamu gi yàlla nangu ko waaye bu tedd nga dàqoo boo jaamoo yàlla nee na ñooñu yuraa uun nen dañoo ngistal waaw ñi ci penc mi la ñuy bañ ñu mere leen waaye xam nañu ni seen mbaax àggul ci ñu war ma jox sama cër seetal loolu fa inna salata huna ramzun li sharafi l insan ramzun li sharafi l insan wa ramzun li irtibatihi bil judi wal karam fa waylun lil musallin alladina hum an salatihim saahuun li war a baaxal julli seen yoon nekku ci gaafiluuna an dalik an il karam an il sharaf وتامني إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذلك لا يقبل الإسلام من المصلي أن يكون ضيق الصدر قليل التسامح وإلا فصلاته غفلة ورياء وهناك مصالح متبادلة بين العالمين عالم الغيب وعالم الشهادة yàlla dafa bàyyi intérêt yi di weccente yàlla dafa bàyyi intérêt yi di weccente intérêt adduna di weccente ak intérêt alaxira adduna ju yiwul rek du ko jënde alaxira adduna joo indi ni yàlla ni ko jaay ma ci sa alaxira ji foog mu seet adduna ji bu yiwee mu d'accord bu yiwul mu bàyyi waaw kooku noonu rek la toll waaw da nga dagg ci sa adduna jënde ko alaxiram waaye bu adduna ji yiwul du ko nangu ndax alaxiram dafa yiw waaw ki dënnam xat làmmiñam ñaaw xolam bon bu dikkee yàlla du ko nangul dara du ko jaay ci alaxira mukk ndax bu ko fa dëkkalee musiba am waaw daf ko bàyyi mu taañaañal wuti fu mu jëm waaw dana dafa mel ni loolu organisation yi ci àdduna bi moo xam bu ci jëm ci politique la wala bu ci jëm ci social la wala bu ci jëm ci diine la dana suñ ko xamee woon noonu kon problème yi dana yomb lool ñu di ko fekki waaye nag itam soo demee ba xàmmee woo ko noonu bay xaw doy waar ndax itam lekk ak naan dara gënu ko yitteel nit ñi lekk gu baax ak naan gu baax defe naa ni mu yitteele nit ñi dara jiituwu ko ci yitte
wante nag boo noppee looy def foofu rek moo ci intéressé yàlla waaye lekk gu baax ji lew na la naan gu baax ji lew na la boo noppee nag looy def kooku nag sa diggante ak moom moo tax ñu ni al insaanu al muslim yaakulu wa yashrab li yaqwa ala an yataallam am dëgër goo yokke sa xam moo tax ngaa lekk di naan bal yaakulu wa yashrab wa yataallam li yaqwa ala an yatafakkar wa ala an yaamal lekk geeg naan biit dafa am loo koy jëriñoo waaye du raaya lekk naa sama ceeb ba suur naan sama ndox ba màndi looy def maa ngay jaaxaani kooku yàq leen waaw boo jaaxaanee ba mu rees lekk geeg naan bi dara génn ci te boobu yàlla nanguwu ko ndax joxante la comme jox na la wérug mën a lekk ñam wi teeyal na ñam wi ba nga mën ko lekk jox na la wérug mën a naan ndox mi teeyal na ndox mi ba nga mën ko naan balaa rees def ci lu taxaw nga ni ko kii ma delloo mbàtt bi ci ndaali waaw waaw wante it soo ko deful ba dem tëdde ko jaaxaan bee mu jeex rees nga ñëw di jeex yàq nga waaw moo tax xam ne ni lekk ak naan rek taxul nit nekk ci àdduna waaye pour mu dëgër ngir liggéeye tax lu am solo la nee na tuyit Isa ibnu Maryam salawatullahi alayhi ba mas na ko wax waxin bu nga xam ni dafa wax ni alaysat alxayaatu afdala min altaam ñu ni naam mu ni wa alaysa aljasadu afdala min althawb ñu ni naam mu bàyyi foofu waaw dafa wax ni ndax du dund moo gën ñam moom Isa ibnu Maryam mu ne ah kay mu ni ndax du yaram moo gën mbubb mu ne ah kay seetal loolu mu ni nag loolu dafa jar nga jàng ko jàng gu wér xam lan la na nga xam ni dund moo gën ñam bañ tax na ñam jarul yàq bi déedéet bul ne rek ñam yi mooy la ñu yàq ca wàññi déedéet di la tax di waaxu di la tax di son di dugg ki génn di fexe di sos di yàq la muy jur lan ëpp la ñuy togg ca wàññi loolu la Isa ibnu Maryam wax ni jarul mu yàq dund ci lañoo togg ca wàññi ndax itam yàq gi nga yàq ba mu judd ci nit a nga defar ba juddulu ci lu ëpp la nga am waaw walay wan ni jaru ko yëre yi wut ko jarul nga def lu tax ñu teg ci yaram wi lu koy ñaawal yére jaru ko boo ñaawalee sa yaram ba noppi bul solati yére parce que li gën a baax yàqu na ba noppi defal yaram mu neen rek dox ci benn bi loola def ena su ko defee nag mu mel na jullit yi léeg-léeg ñu déggee ko noonu
léeg-léeg ñu ñàkk ko dégge noonu te it waxtu wu nekk yàlla ngi dogal ñu di ci am ay daje ki kilifa léeg-léeg nga jàng lenn ba xam xalaat ca ba ñoral ko boo ko génnee wandu ko rek dana ko jaral mu génne jaasi léegi rendi la lu tax moo di li mu xam daal la fasul yéene nga wax ko ci leneen waaw kooku kilifa yu bare yàlla dogal na nu daje ceeb ñoom jote ceeb ñoom waxuma sax fii ci réew mi waaye suñu tukki bi ñu defoon ci réewu arab yi daanaka bu nu dellu see yàlla waaw daa itam léeg-léeg nga gis nit di ko yaakaar wax ko loo xam ni moom tër la rek ren di lay te it ni nga ko wax doo ci gis lu dul lu jaar yoon waaye fekk na it nit ku ne na moo tërale ak la mu miin rek dafa rëy ci moom jamono yi nga xamee ni lakk nañu maanaam jamono yi nga xamee ni jàkk jële ca baytul maqdis dafa lakk ñi ko dégg ñëpp ci kilifa yi am benn daje bu ñu def fële ca Rabat daje ba itam ñun ñu def benn projet lettre yónnee leen ko di leen wax ni mbir mi daal bu ñu ko àggale fu mu àggu loolu am na ñoo xam ni soo leen ko waxee mëkk la lañ cay teg ndax itam du ñu mën nangu jullit ñëw ñu ni ko baytul maqdis jàkk jafa nekk lakk na mu am lu mu cay teg kooku ñoom mënuñu ko dégg waaye fekk na ko xam yàlla yi daa ko mën a dégg ndax itam mbirit bu ne xay ni cëpp bala nga àtte xamal lan da ngay xam lan la nun fekke wunu ko kay bu ne xay ni cëpp bala noo kay wax dara xam lan la bu nu ko xamee it ci ruuxu taqdir it nañu xam fu nu koy teg waaye it nag am sa neex jamono goo xam ni tabarkàlla lu la neex rek ngay yenu jëme kaw asamaan ni adduna tukki na adduna tukki na adduna tukki na te fekk adduna tukkiwul ah booba it dafa dul dox waaye ñu ci bare ñaare boo leen ko waxee ci mbooloo ñu xul mer boo wéeteeg ñoom waxtaan ak ñoom ñu nangu ko ndax itam dafay metti waaye fekk na tëralin dafa jafe boo xam ni léeg-léeg nga gis ku ni dara l'islam moom nañu dellu cosaan soo ko waxee ni ko luy dellu cosaan du la ko wax mukk te def la ko dul wax ndax itam adduna bi demewul noonu te itam keneen moomu ko nag ku dul yàlla te yàlla it du l'islam rek la am ci àdduna du jullit rek it la am ci àdduna képp kuy dox yàlla moo la moom ci àdduna diine yi fi nekk it moo leen boole moom su ko defee da ngay xam foo yem ak xam nooy waxe te it yàlla boo ko woree rek feeñ boo koy war di feeñ amul werante yow li nga saaga yépp ni moo yàq jamono bi yaa ngi ci yi nga saaga yépp ni moo yàq jamono bi yaa ngi ci ba noppi bëgg jóg nag bind ci lu day na ñey ni nañu jóg xeex al jihad fi sabilillah waaw nga de waaw ba ne ëpp naa def waaye boo nga tey rek waaw boo nga tey ndax it yàlla moo demewul noonu yàlla li fi nekk di turaas ruux yi ak di turaas maddi yi moo ko moom yëpp ci nit ñi ak ci moo leen fi ak ci waaw te it loolu tegtal yu bari won nañu ko moo tax man toujours bien que am na ñoo xam ni dañu wax ni man dama bëgg def séparatisme wala séparatiste la lu leen neex ñu wax ko fekk na du noonu yenn jamono damay wax ni ñun suñu l'islam
nañ ko dugal ci suñu cadre yi réew ak suñu cadre yi indépendance ba la ñu cee jóge jëm feneen waaw ndax itam koo dem ci moom rek fekk ci moom ay problème nga xam ni kii tant que résoudreul ay problème am du la faale kon kay nekkal sa réew tëral sa l'islam ci sa cadre réew ak sa cadre indépendance ku ci nangoo def ak yow nag coopération bu ñu mën a dégg nga def koog moom am maa jëmm nag xëy ni àdduna yàqu na àdduna bi dara yàquwu ci dara yàquwu ci waaye nag bu dee bu keneen amee nga ñàkk ni àdduna yàqu na fekk na sa àdduna moo yàqu waaw maanaam nee na buur dafay nekk nii ni kii mooy sama géwél jur doom géwél bi jur doom nee na buur sàggane doomam géwél bi toppatoo doomam ñu dem ba màgg yàlla ci màndoom ak xam gi mu xam ni buur ak géwél amul mu teg ci doq doomu géwél bi responsabilité yi mu tegul ci doq doomu buur su ko defee bu doomu géwél bi rombee doomu buur ne accam àdduna yàqu na fekk na àdduna yàquwul àdduna moo yàqu waaw waaw nee na su ko defee li ñu wax ni bare na ku waxu ni àdduna yàqu na te fekk àddunaam moo yàqu àddunaam yàqu mu defe ne àdduna yépp a yàqu waaw te fekk na du noonu sama mbokk tukulóor boobu ñu ko tafoo te fekk na boobu dafa bëgg takk jabar ñaari at mu di ko sonn te ñaari at yi mu am ci lu dul jeex te tukulóor dañu bare jom dañu bëgg seen mbokk te doomu mbàjjanam lañu ko dikk mu dem ba jub dëkk ba rek fekk tabarkalla ndeke xaalis bi tafu nañ ko ci yoon bi ba mu demee ba jub dëkk bi 3 kilomètre mu làmb daju ko dal di génne satalam bu jekk jàpp mu tooy lu penk julli ñaari rakk ni yàlla ci barke Alaaji Umar bala maa àgg ci dëkk ba yal na àdduna tukki mani xam naa defe naa ne am na tukulóor yu protesté léegi ñu daal defe nañ ni dañu juum waaye séeréer la woon nee na su ko defee nag nga xam ni wàllu googule soppiku gu mat sëkk daf ci am moo di lislaam dafa ñëw bu mu ñëwee wàcc ci loxo yonent bi yonent bi teg ko ci loxo nit ñu néew ñu am pas-pas ñu dox ak moom siiwal ay xam-xamam
ba ñëpp dugg ci ñu xëy xëy yilif àdduna bi booleeg seen diine dem cee dema dem ba ñeneen jóg takku ni ndeke pas-pas mën na boole diine ak àdduna yilif wàññeeku dalaat ci kaw jullit yi fekk jullit yi pas-pas bi nekkoon ci ñu jëkk ña nekkatul ci ñoom waaye ñi jóg bu bees it te duñu ay jullit pas-pas bu toll noonu ngi ci ñoom te yàlla fas na yéene doxal taarix mu bàyyi leen ñu duma jullit yi ba ñu leen dumaa yilif leen nag mu daldi indi ak wujjante mooy waaw yéene tey waaye démb ñu ne woon nekk ci ba téere yi ñu bind ci loolu kenn xamul na mu toll te boo ko seetee ba ci biir ci wujjante rekk la del kenn waxalul yàlla waaw ci ak wujjante rekk la dellu kenn waxalul yàlla su ko defee nag bare na ci ñoo xam ni boo leen nuyoo lañ lay jëkk a wax mooy nangam indi la aayaat yoo xam ni sore naak li xew ndax ci la koy wax réew ma mu ne réew ma daf dul mënal boppam dara ba mu sotti nag bu la bëggee indil aaya bu la tax nit kiddéeral doo ko nangu ko dul nangu da ngay seet ni jamono doxale moo gën ndax itam ñu koy waxtaane démb ak sama benn mbokk moo xam ni fële la jóge ca penku ca Chartres la jóge boo seetloo ci tërali di nga mën a yaatal ngëneelal yàlla ba jariñoo